tey nu indil leen yettiwaat. benn aajar, ñaar alikalej, ñett aamu wala aangu boo ci wax baax na. aajar, alikalej, aamu. benn aajar mooy jëmmal mbir wala jëmm ngir xamle ko. aajar mooy jëmmal mbir wala jëmm ngir xamle ko, maanaa wane nit mbaa dara ngir leeral ko, niki lu tolloog li ñuy woowe présenté. aajar moo tolloog présenté. bu dee jëmm wan ko nit xamal ko ko, mbaa mbir nga leeralal ko ko, wan ko wax ko la mu doon, loola mooy aajar. alikalej mooy wax ci mbir mi, wax ci xew-xew bi, wax ci actualité bi, bañ ko fa bàyyi di wax ci leneen, waaye wax ci liñ soxla nga wax ca li xew-xew bi am wala mbir mi am, nga bàyyi ko fa di wax leneen ñu woola ngir nga wax ca xew-xew ba ak la am, mooy waxal ci alikalej ji. mooy yëf yi dëgg-dëgg, loola mooy alikalej. li ma ta wax dëgg-dëgg, loola mooy alikalej. aamu wala aangu boo ci wax baax na, mooy nag tabbi ci mbir ngir def ko, nag dugg ci def dara ànd caag fulla ak fayda, fas yéene mu sotti. tabbi ga nga ca tabbi ngir def loola mooy aangu, mooy aamu boo ci wax baax na. kon mbokk yi yettiwaat yi lañu leen indiloon. ba beneen yoon incha allah.